asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ci cours bi di Microsoft Office Word tey jii nag ci vidéo numéro 20 bi ñu fas yéene leen wan naka ngay defee ay saut de section yokk ci ay orientation ci document Word ngir ñu leeral leen ko dañuy tàmbale kon suñu exemple ibbi benn document Word nga gis na fii am nañ benn document boo xam ne am na ñaari page 1 ak page 2 léegi nag li ñu bëgg mooy créer lu ñuy wax ay saut de section ngir nga créer saut de section il faut nga comprendre déjà orientation yi ndax gis nga suñu sànq ñu ngi leen doon jàngal ci vidéo bii passé nan ngay defee format portrait ak paysage kon dañ doon ñëw fii ci onglet disposition après ñëw orientation soo bëggee portrait gis nga mu def portrait soo bëggee paysage mu jël sa page yëpp daal koy def kon en mode paysage kon yaakaar naa booba léegi loolu lañ doon jàng donc su ma demee orientation portrait page yëpp nekk portrait su ma demee orientation paysage page nga gis ni page yëpp nekk paysage léegi nag ngir ñu jàngaleen saut de section yi mooy nga def par exemple document boo xam ne bu la neexee ñaari page njëkk yi nekk portrait waaye beneen page bu ci topp nekk paysage après nga delluwaat encore ci sa ay mode portrait ngir nga mën a def loolu xaaral ñu delloowaat déjà disposition portrait ngir nga mën a def loolu kon ni ngay def mooy da ngay daal di ñëw ci sa deuxième document bi ba noppi nga ñëw à la fin donc boo ñëwee ba ci fin texte bi maanaam fi nga xamante ni fa la texte bi jeexee nii fa la texte bi jeexee nga daal di ñëw kon ci onglet disposition donc boo ñëwee ci onglet disposition am na fu mu lay defal saut de page moo nekk nii donc boo ci tegee souris mu bindal la insérer saut de page et saut de section nga daal di cliquer foofu am nga ñaari possibilité gis nga fii dafa def saut de page waaye fii mu defal la saut de section kon fii ngay ñëw insérer un saut de section et démarrer la nouvelle section à la page suivante donc loolu ngay soxla donc boo cliquer gis nga automatiquement créer na la benn saut de section troisième page baa ngi nii kon muy page vide léegi page bi moom kese su ma neexee ma def ko mode paysage donc damay daal di ñëw orientation rek def paysage nga gis ne page bi moom rek la def mode paysage waaye yeneen ci kaw yëpp da ko bàyyi en mode portrait kon bu fekkee tey par exemple dama bëgg page bi si toppaat par exemple fii nga bind say texte donc ba ci fin bi nga bëgg créer encore beneen saut de section même chose ngay defaat da ngay ñëw ba ci fin texte bi nga dem disposition saut de page nga ñëw saut de section daal def page suivante donc gis nga ni créer na ko mais daf ko bàyyi mode paysage ba tey donc bu la neexee nga def ni orientation portrait donc bu defal la ko mode portrait kon nii di nga am possibilité créer ay saut de section page bu la neex nga def ko mode portrait ou nga def ko mode paysage waaye ngir nga loolu nga mën koo def kon ni nga xam ne donc loolu ngay def mooy kon da ngay daal di dem ci onglet disposition dem saut de page après nga tànn section wala page bi nga xam ni moom nga bëgg a créer saut ngir nga vérifier nag ndax créer na effectivement ay saut de section da ngay daal di ñëw ci onglet accueil am na benn icône bu tudd afficher tout donc bii donc su ma ko cliquer gis nga ni am na yu ma yokkal nii ci gis nga waaye gis nga boo xoolee ba fii dafa laa bindal ni la saut de section page suivante donc lii boo implémenté sa document du ci feeñ mais daf lay informer rek ni la ay saut de section nga créé gis nga fii ti bindaat na saut de section page suivante donc gis nga mu nekk kon loo xam ne lu am solo la ndax daf lay informer ndax créé nga ay saut de section wala créé woo ko léegi nag soo ko bëggee dindiwaat aussi pour informer rek la woon da ngay daal di bësaat fii rek bu ko defee yooyu daal di dañ kon loolu la ñu indiloon tey ci seen cours numéro 20 ba tey ci Microsoft Office Word ñu leen jox daje kon ci beneen vidéo ba tey ci seen plateforme Akan Mentor ngeen bañ a fàtte abonné